Njaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na Zara mi ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na bañ de dafa dox dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des. asalaamaaleykum asalaamaaleykum papa noo def waay day si jàmm mbaa dérange wala waaw maa ngi jégalu dama laa soxla woon tuuti rek sant yàlla bu baax alhamdulilah barikaam dëgg la kay coono yi la ak koor geeg yooyu dëgg la dëgg la sant yàlla bu baax ñu ngi fi rek alhamdulilah barikaam alhamdulilah barikaam waaw tey dama ñëwoon seet si la ndax maa ngi gis fan yi yëpp yaa ngi nekk si koñ bi di góorgóorlu di jéem a joxe ndogu de segg café rafet na trop mais xam nga maanaam café doomu tey nga di ko jël di ko jox ay nit baax na trop mais café daa war a am lu mu àndal xam nga tey sa café gi soo àndoon nag ay pain au lait wala sax nga bañee segg café xëy benn jour a def benn rago wala nga def mu si jox ko waa koñ bi xam nga loolu day rafet. gis nga nag booy. yàlla ñu baax rek lay boole. dëgg la dëgg la dëgg la. te xel mi nga am na ñu la ko ëppale foofu. utiliser wuñ ko. man damaa nekk ci gox bi. di fi liggéey ñu teg ma bët. dëgg la lu ma laal mu nekk lu baax sax ñoom lañ koy bonal. dëgg la ndax xam nga ne segg café jox ko ñu naan. idée bu baax la. lu rafet la fa dëgg yàlla. waaye man su ma nee lii lay def rek. su ma doon dugg sa jàkka gi sax xoolal su ma doon dugg sa jàkka gi sax ñu gis ma dañuy wàññeeku. duñ dugg duñ julli. loolu rafetul loolu ñaaw na. loolu ñaaw na. loolu rafetul léegi nag. idée bi nga wax rafet na trop. dëgg la dëgg la waaye aw ma kattan googu am naa yéene ci. dëgg la maa ngi ñaan yàlla kóorug déwén. fekk ma am li nga wax nii. ma def ay rago def ay mis fi. non xam naa du ko àgg xam naa du ko àgg. def lépp nañu xam naa du ko àgg ndax xam naa ne sa fëgg jaay moom fekkee si nga yaakaar pain au lait di nga am pain au lait mais bër nga loolu am. ma ne bu fekkoon ni sa njaay mi doon nga yaakaar def ay pain au lait bu jox waa koñ bi da nga am pain au lait mais bër nga loolu am bër boo si diw moo tax ma ne woon tey naa ñëw li mu si mën a jàppee rek xam naa nag xeeb naa ko. pourtant fëgg jaay bi day génne de. day génne waaye papa xam naa ne yéen ji ma am si ndogu yi moom loolu du ko mën quoi. nga ni bisimilah léegi kon xam naa da ngay jàpp si lii rek xeeb naa ko trop nag mais xam naa fekk suba wala ginnaaw suba dinaa fi jaaraat am leneen lu ma la jox. pour ma defar rago. defar lu la neex mais café gi daal moom nay ànd ak dara. waaw café gi dong moom daa xaw a doy waar. waaw. wallaahi xeeb naa ko trop mais suba incha allah su ma jaaree li ma lay jox muy ëpp lii incha allahu rabbi. booy jox nga ma loo xamante ne si nii. lii yéen a kuy nelaw. faj na ko feebar. dëgg la. lii. dëgg la xippel na bëtu ko gëmmoon. dëgg la. lii dagale na famille bu tasaaroo woon. dëgg la. lii seddal na xolu mag. dëgg la seddal na xolu ndaw ay xaalis bàjjo bi. papa mbaa fàtte woon pour ndogu yi la. déedéet. ah waaw. déedéet xaalis moo nekk loo xam ne mënoo ko jox te du délire. dëgg la. damaa dégg sama benn xarit mi wax lam sol. nee na julli baax na la mais ngay julli lam sa poos bi fekk ci dara. dëgg la dara daax ko. dëgg la ndax da ngay bàyyi xel si julli gi. saare day gën a set. dëgg la waaye ngay julli ba mbir la yorul dërëm. dëgg la da ngay julli ci stress. leer nga wax dëgg la. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaa du ka ñaan dala dikkal léegi day julli ñuy ñaanal rek papa ñaanal ñu yokkute bu baax rek. yow sa ñaan nangu na yàlla nangu na loolu. jërëjëf yow maanaam yow. sa lépp nangu na. dëgg la wax ma li ngay liggéey. ma fasal la ci. ñaanal la ci. sunu borom nangu ko léegi par la force la yàlla di nangu. wax ma li ngay liggéey léegi ma fas ko waxal. ah papa yow mii daa may yow. loolu yàq ilallah waxal gaaw. waaw ñu ne papa liggéey bi ñuy liggéey moom daanaka. waaw yaakaaruma sax ndax am na nit ku la ko mës a wax. ñun liggéey bi ñuy liggéey dafa xaw a doy waar ndax ñun ay sàcc lan. nga ni dañuy sàcc. waaw mais xam naa bu mu ne la baatu sàcc bul xaar noppil baatu sàcc day xaw a kéemtaane si yow xam naa da nga yaakaar may nekk fi di sàcc ay pitax ay xar ay monaat yooyu defuma ko. waaw xam nga bindaat nga ni. kay bindaatal ci doon naa la booy ci dëgg ma nag la ko def. ndax ñàkk fu la yooyu moom daanaka yooyu paase na ko ndax xam naa ne lii moom mënu ma ko si am. déedéet ak li mu war a indi suba. waaw ñun yàlla daa dogal ay avion la ñuy sàcc. nga ni ay avion maanaam tey jii bu avion romboon nii mën naa ko topp ba si
fu am espace rek ma wàcce ko wàcce client yi jël avion bi jaay ko. waaw man loolu laay liggéey. waaw ay sàcc ay bateau. avion buy naaw. avion buy naaw. moom ngay topp. moom laay topp fu ma neex fu am espace rek ma wàcc ko fa. sàcc ko jënd client yi sàcc avion bi jaay ko. téel ma tey wax waaw. non mën nga téye kay mën ngaa téye téel tey wax dama tiit naa ne. waaw xam naa kuy sàcc avion. mosoo koo def nit mosoo koo dégg. waaw tey jii maanaam gi nga ku la waroon envoyé xaalis. war na envoyé 500000. si sa téléphone la koy envoyé mais message bi su ma romee sama bunt. mën naa kaa xëcc mu wàcc sama téléphone. xam naa loolu moo lay xaw a def problème ay sàcc yu ndaw yi nga ma tegoon mais du ma sàcc yooyu dépassé naa foofu. waaw. man. fakir laa. booy man. bu ma juddoo ba tey. mosuma téye 500000 bu ma woon sama bopp. booy dugal nga dem. lii de boobu déglu rek. mais papa lii sama yéene la. man maa ko am pour jox la ko. baax na. jërëjëf léegi xoolal ñeneen nga jox leen ko booy samay message bàyyi ma dugg sama téléphone sama table bii. non exemple laa doon jox déedéet dama rak booy kuy sàcc avion buy naaw waat naa ko ci Amadou Hadim ni du bàyyi sax ay awra. déglu rek man booy kon garaawul dama doon àggale sama yéene rek lii da nekkoon sama yéene rek ma gis la ni ngay sonni si café gi fële saa yi sax maa ngi dégg xale yi naan café gi du saf suukar. noonu laa ko bëggee. waaw ma xam ni néew doole nga maanaam amoo loo matale suukar si. noonu laa ko bëggee bëgg maa tàngal sa kaw. ngay dem di ma def sa yëf booy yow yaay noonu. jërëjëf kon tegaatee 10 000 rek. baax na sa ñaar dërëm du ma ko laal sa ñaar dërëm du ma ko laal. kon jërëjëf kon papa. sa ñaar dërëm doo dégg man laal ko man sa ñaar dërëm du ma ko laal. nga booy nga sàcc ay vana ay hélico booy yow looy sàcc ay fas ay rans ay daj banque waaw police xanaa du ñu gis ñii si dinaa yëmbal. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na. waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor. waa koñ bi kaay leen xool mbaa du ka ñaan dala dikkal. kooku. man la. ma ne dëkkandooy man ana sama noon yi yeewu naa ci yor koor gi ana sama noon yi triant yi ci dëkk bi magum triant yi nga xam ni ñetti sëqat ak benn looloo leen dese ñu dee ñuy triant waaye yow xanaa yëgoon ci koor la ñu ne. bu ma amee envie sol lii nag. yow gàtt nga wax de. man sax loolu indiwuma fi engagé xam nga mère Faye mooy ki doon jaay gerte caaf boo jàddee nii. mère Faye mère bu ñuul bi rek. waa muy jaay caafu xam bi. ci suba gi damaa dégg ni daa gaañu te amul kenn ku leen ko annoncé léegi nag ma ñëwoon fii nii comme que yow xam nga ay affaire internet yooyu xam nga ci kii daal ma bëggoon daal yaa ma gën a xam nga jàllaleel ma dëj bi. ma annoncé la dëj bi nit ñi. waaw nga tàggeel ma ko ci rajo daal bi. YouTube beeg TikTok beeg yëpp xam nga rek Instagram faaw mu siiw. pare nga yow sama kanam gi dalaa nduroo parc am dagg ci 300 seetaan reetaan dem ñibbi sama kanam gi xam nga la laa bëgg du ma sa morom ngay jaay vulgarité sa kanam gi nga mel ni bugguma bànnayaa. xam nga la laa bëgg. yow xanaa waxuma la nga boo bëggee tee tàggeel ma tàgge ci nga dem jumaa ja wala jàkka ja nga laajte imaam yi nga wax leen ko du ma sa morom dégg nga amoo yar amoo teggin te bul ñëwati sama fenêtre bi laa nga koy fëgg dégg nga. déjà man sax damaa soxla woon caabi morgo bi. laaj ko sa baay. caabi morgo bi bu dee laaj ko sa baay. yow man du ma sa morom. yow engagé sa morom ba nga fëgg sama fenêtre bi dama laaj ay caabi morgo. yow engagé rajo bi du ko tàgge dégg nga li ma. yow nangul waay yow nangul waay. waaw yow may neexal la nga merde laa la merde laa la wax. yow laa war a wax merde waay yow. naan li boo ko tàggewul rek sa morom tàggeel ma ko yow kese si woo fi xaama dem léegi si Njaay. Njaay man. Njaay la gën a xewoo yàgg sa fenêtre bu ñaaw. da ngaa xaw a niroo tàggekatu dëj engagé nag bis boo yoree sa micro boobu balaa asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jàllale benn tàgge diw gaañu na biig sa engagé lu ma la def déglul lii maa la ko ñaan yoon ñaan engagé koy foxal koy rëkk engagé rëkk nga wa sama loxo bi rëkk naa engagé
leen